Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi membre daara yi hizbou tarkhiya yi ñi ngi leen di nuyu di leen sant ci turu jëwriñu daara yi Serigne Youssou Diop. ñi ngi fii nag ci kër xasida yi nga xam ne daara hizbou tarkhiya moom lay tabax ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides fii ci université bi di mu jama Cheikh Ahmadoul Khadim. jublu gi nag mooy ndajem assemblée générale boo xam ne daara hizbou tarkhiya fas ko yéene amal fii ci barab bi gaaw juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2022 mu war a dëppoog ñeent wala juróomi fan ci jumaada saani ci loolu kon dinañ jox jëwriñu daara ji sëñ Youssou mu leeral ndaje mi nan lañ ko fas yéene defee ak bunt yi nga xam ne moom lañ ci fas yéene waxtaanee su àggalee ñu jox Serigne Mbacké Thioune mu woote ci turu coordination des cellules nationales de hizbou tarkhiya ak coordination des cellules à l'étranger de hizbou tarkhiya muy mbooleem daara yi nga xam ne hizbou tarkhiya am na ko ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir ñu mën a teew ci ndaje mi. bu àggalee ñu jox Serigne Modou Thiam ci turu mbooleem daara yi nga xam ne ñoo ne ci hizbou tarkhiya mu indi soññe bi wax itam fi ñu fas yéene taxaw ànd ak direction générale bu hizbou tarkhiya ci liggéey bii. bu ñu àggalee nag Serigne Ibrahima Keita ci turu direction générale dina leeral mbooleem membres yi nan la ñuy dikkee waxtu yi ak ni nga xam ne programme bi ni lay tëddee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bokk daara hizbou tarkhiya di jiital ci samay kàddu ak cant ak ziar ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na ko fi yàlla suñu borom bàyyi mu yàgg fi lool ba mboolem naal yi mu am ci toolub Cheikhul Khadim ak ci lislaam mu àggale ko te nu ànd koog moom. di ci teg nag njabootu Serigne Touba gépp di leen ziar di ziar itam seexi Serigne Touba yëpp ak ñi nga xam ne ñooy sunu bokki dongo yi. li ci tege mooy bis bu màgg bi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine wax na ko nañu xam ne bisub ndaje la ak bisub soññante ndax ay dongo bu ñu seqee liggéeyal Serigne Touba faw ñu soññante ngir liggéey bi di dem ndax loolu mooy ñoddi ci ñoom ndimbalal yàlla ak xéewalam. kon bis bi fii lay amee ci këru xaside yi di juróom-ñetti fan ci weeru janvier bisub gaaw waaye war a doon itam ñeenti fan wala juróomi fan ci maamu koor muy jumaada saaniya. bis la nag boo xamante ne ni ñu ko bëggee mooy benn membre bañ koo wuute suñ ne benn membre bañ koo wuute mooy ña nekk bitim réew sax incha allah jumtuwaay xarala yi dinañ jokkoo ñoom noo xam ne dina mel ni teew nañ fii suñu biir waaye ñi nekk ci biir réew mi moom bu kenn sàkk aw lay na ñëpp ñëw ñu daje fii ci këru xaside yi fii ci université bu màgg bii nga xamante ne Sëñ Tuubaa moo ko faggul l'islam faggul ko yoonu murit teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu koy wax université waaye weesu na université ndax jaam yàlla boo xamante ne lépp ngi ci biir njàngum alquran njàngum majalis ak njàngum université njàngum kaw mi lépp ngi ci biir muy loo xamante ne incha allah dina yeesalaat barab yu mag yi nga xam ne ba l'islam doonee loo xamante ne adduna sépp xam nañ ne l'islam tiim na lépp ba tey barab yi ci gënoon a màgg ñu ko daan wax incha allah bii dina bokk ci yooyu baabu féete ci kaw loolu nag yàlla nañ ko fekkee incha allah te ñeneen ñi ñëwaat di gis ne saa su ne day gën a jëm kaw bis bi nag li nga xam ne mooy li ci am solo mooy membre yi dama bañ ñu xatal ko mbooleem ku njëkk bindu ci hizbou tarkhiya ba ci ku mujj bindu nañu xam ne hizbou tarkhiya la ci sëñ Abdou Lahad waxoon rek mooy wax ju am solo mooy buntub dugg la waaye du buntub génn kon képp koo xam ne benn fan nga fi mës a def liggéey bii noo ngi la ci fasaale te noo ngi koy ànd ak yow ci sa yéene wala ci sa jëf waaye na la wóor ne ci li nga xam ne moom ngay siggee yow mal xiyaam liggéey bi dina ci bokk kon kenn koo xam ne boolewuñ la ci amul li ma ciy tudd nag mooy su ma tuddee rek ñi nga xam ne sëriñ aatu bi nga xam ne yàlla suñu borom dafa dogaloon mu tàmbali liggéey bi bu yóbbu ko fu sore yàlla suñu borom dogal tey jii ma nga ca wetu Seexul Xadim di sëriñam ba ñu koy teral ca àjjana la tax ñu rafet ci njott du dara lu xam ne ku liggéey Sëñ Tuubaa di nga añ waaye ñu ngi ñaan yërmande suñu borom ak njëggalam ak ngërëmal Sëñ Tuubaa di dotti ko ci moom saa su ne waaye ñamu àndaloon liggéey bi ca njëlbeen su ma ci tuddee kenn rek dafa mel ni ñëpp tuddaale naa leen Serigne Saliou Mbuub nga xam ne moo jëkk nekk président daayira étudiant mouride en 1975-76 ak juróom-ñeent yi nga xamante ne ñoom ñoo ko sosodoo woon ci biir pavillon A
ci université Ndakaaru boobu ba bisub tey muy góor muy jigéen ku ci dugg bokk ci rek ak sa njaboot ci nga bokk kon hizbut tarkhiya ngoog du bunt bu xat du kër gu xat lu yaatoo yaatu la loo xam ne foo dem di nga fa fekk ay banqaasam la ci des nag mooy sañu ñoo woote di wax ne taalibe bu am looy def ci kër xasida yi nga indi ko déedéet ñun sañu ñoo wootee ndoo ak sëriñ bi biir hizbut tarkhiya ci lañ sañ a yem waaye nag am murit sañ na gis ne këru xasida yi la mu am yéeneem am jëfam joo xam ne da ko cee bëgg a tàbbal su ko indee dinañ ko ci defal waaye nag kenn koo xam ne ñeme nañ laa woo wala di wooteendoo ak sëriñ bi wala di laajandoo ak sëriñ bi mosuñu koo xalaat loolu defe naa moom mooy doxinu hizbut tarkhiya naka jekk te noonu la ñu doxee ba bisub tey bis bi nag waxtaan wi ñaari xaaj rek lay doon xaaj bu njëkk bi dinañu indiwaat historique bi ñu jotee ndigal li bi ñu tàmbalee liggéey bi ak suñu jëwriñ ju baax ji nga xam ne mooy Sëñ Atou Diagne lam ca taxawee ak gis-gis bu kawe bi ak yéene ju sore ji te sell ba liggéey bi doon liggéey boo xam ne tey jii ku ko gis xam ne bokk na ci ouvrage de référence yi ñu bëgg mu doon loo xam ne adduna sépp ci wàllu bibliothèque day doon une bibliothèque intelligente boo xam ne dañ koy jagleel Serigne Touba ak i téeréem loolu nag dafa doon loo xamante ne dañoo war a leeralaat historique bi ci gros œuvres yi fi ñu tàmbalee ci implantation ba bisub tey ñi nga xam ne ñoo yor tamit wàllu finance ñu leeral fan lañ ci jaare ba toll fii ñu toll ndax am na nu ñu tàmbalee am na ay liggéey yu ñu def loolu lépp ci ay këyit la nosu war nañ koo leeral nit ñi xam ko bu loolu jàllee nag mu kañ tamit daara yi ndax taxawaay bi ndax kenn ku ci ne ñun gis nañ ne ni ñuy doxee mooy yu saare woon na fil xayraat kenn ku ci ne bëgg nga liggéey bi kenn du la ci mën kii da lay jox ne la lii maa ko joxeel sama bopp waaye lii maa ko joxeel samay wayjur wala lii maa ko joxeel sama maam yi nga xam ne ñu nga ca àllaaxira loolu lépp pas-pas boobu dafay loo xamante ne yàgg na ci lislaam yàgg na ci yoonu murit waaye na leen wóor ne yitte jooju sëñ Tuubaa doonul ku ñeme bor dafa amuk pay kon yitte jooju lañ bëgg ñu yeesalaat ko nag jóge ci gros œuvre yi war a song nag li nga xam ne mooy seconde œuvre yi wala war a song li nga xam ne mooy travaux de finition yi loolu nag bëgg nañu ñu xam ne mooy li ci gën a jafe waaye li muy doon lu jafe pas-pas bi ko war a lal rek mooy li ci am solo pas-pas boobu suñ ci góorgóorloo incha allah dinañ ci am lu kawe suñ njort. ñaareelu xaaju waxtaan wi day jëm ci li nga xam ne moo nekk ci suñu kanam li nekk suñu kanam nag day liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la waaye liggéey sëñ Tuubaa moom pas-pas ak yitte rek waaye la ngay song da la wóor ne sëñ Tuubaa koy daaneel ndax des na wàllu travaux de finition. revêtement yi sol revêtement mural wala li nga xam ne moo jëm ci wàllu électricité wala ascenseurs yi wala climatisation bi wala système de sécurité bi wala vidéo surveillance yi wala li nga xam ne mooy dencukaayu téere yi ci boppam wala nga jël imprimerie bi nga xam ne dañu bëgg mu doon une imprimerie de dernière génération boo xamante ne du mool dara lu dul téere yi Sëñ Tuubaa te it Sëñ Tuubaa rek ko moom wut koom taxu koo jóg jaay jënd ka jaay taxu koo jóg jagleel ko Sëñ Tuubaa moo ko tax a jóg kon loolu tamit yëpp muy loo xam ne buñ ko toppee day doon un bâtiment hyper intelligent boo xam ne ci système de sécurité bi ak ci lépp li nga xamante ne fàggu nañ ko ci bëgg nañ mu doon loo xam ne adduna sépp boo waroon ba mu dajit di nga xam ne ñi ko liggéey am nañ pas-pas te fiñ tollalee Sëñ Tuubaa bëgguñu kenn raw leen ci lii daal moom mooy li ñu war a song waaye songin wi nag nañ ci am dalub xel ndax Sëñ Tuubaa suñ borom da koo may adduna ak àllaaxira mu fàggu lépp moom li mu bëgg rek mooy dongo bi na jekk ci pas-pasam na ko sëriñ bi jaral lépp loolu su amee rek dina song loo xam ne kenn mënu ko sëriñ bi yombalal ko kon loolu moom mooy li nga xam ne moom gars yi nga xam ne ñooy soññekat yi dinañ ci ñëw wax ceeg daara yi su ko defee ñëpp ñëw nag teel a ñëw ñu ànd liggéey bi tey tàllal suñu loxo Seexul Xaddim mu defal ñu kër fii nga xam ne mooy këru xasida yi ñu xam ne xasida ab dongo bu denc xasida këram sax waxuma la moom waaye li ko wër lépp moo koy aar waxatuma la ak foo xam ne téere yi Sëñ Tuubaa yi ci boppam ki fi toogal Sëñ Tuubaa moo nu digal nu fàggul ko barab boo xam ne fa lañ koy denc kon yàlla nañ ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha àggale ko jëfe li Sëñ Aatu waxoon te wax ko moom ne ko caabi lañ la ameel ñu jébbal ko caabi yi naalaat yeneen naal te ànd ko am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim barka borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi tàmbale suñu kàddu rek di njëkk a ñaanal jëwriñ Sëñ Aatu mais xam ne
liggéey bu rëy bii sunu borom si moom la dogalee mu sumb ko mu doon liggéey boo xamee képp koo xam ne ku ko gis la rek day la wóor ne kii léppam seeni Sëriñ Tuubaa tey li nga xam ne moom la yéene xasida yi foo ko natt rek weesu na ko ndax ambition bi moom képp koo xam ne kuy professionnel bâtiment la boo fi ñëwee da nga koo xam ne moom foo takk natt yéene gi rek weesu na ko kon yàggal sunu borom dolli xéewal si àjjana ji nga xam ne moom la ne te it bu loolu wéy it ni suñu jëriñ sëñ Yuusu ñaanelee sëñ Muntaxa mu àggale lépp lu naal boo xam ne am na ko rek dañuy sof suñu ñaanal ko moom mi it si daraje xasida yi barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar sunu borom bàyyi ko fi kàttanal ko ba mooy yéene sëñ aatu jooju nga xam ne gis naa mu wax sëñ Muntaxa na ko caabi laal ameel caabi yooyu moom na ko sëñ Yuusu mottali lépp jox ko Sëriñ Muntaxa te lépp ñu ànd ko ak moom kon loolu ñu ngi koy ñaan di ko dogg si xasida yi gannaaw bu loolu wéy it di woo mboolem daara yi nga xam ne rek ñoo nekk si biir Sénégal si cadre li ñu tuddee coordination des cellules nationales woote boobu nag li jëwriñ waxee rek lañ si njëkkee la njëkk ci woote bi ma xam ne képp koo xam ne ku nekk si biir réew mi la membre bu mu mënti doon rek farata la si yow sa teewaay si bis boobu muy gaaw juróom-ñetti fan si weeru janvier bi nga xam ne moom lañ dëgmal kon bu ko kenn manqué képp koo xam ne si biir Sénégal nga nekk rek na nga jël yitte yi si mat yëpp teel ko waajal bis bu ñëwee bu kenn manqué mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk si bitim réew si cadre coordination des cellules à l'étranger yi ñoo ñu ngi leen di waajal ñu ngi leen di soññ bu baax a baax si teewaay boobu te mën ngaa jafe waaye xare li nga xam ne moo si war jëwriñ wax na ko incha allah des na matale xale ba képp koo xam ne ku ko mën a suivre rek nga suivre ko gannaaw wootee soññee si teewaay bi la si des nag mooy soññee si liggéey bi nga xam ne moom moo nekk suñu gannaaw nii nga xam ne jàkk moom ku ne ko jàkk dootul natteeb la dara te yaakaar naa mbooleem mbokki taalibe képp koo xam ne ku fi ñëw la ba ñëw barab bi ba visité ko boo doon dox benn jéego da nga ko multiplier par 10 ñi nga xam ne professionnel lu bâtiment lañ comme man yéemu goo xam ne it doy na waar ngir wóor na ma ne liggéey bi ambition bi daal yéeme goo xam doy na waar kon si loolu ñu xam ne it la koy liggéey du lu yomb ndax da ngay xam ne fitig murid rek moo ñemee song lu mel nii te xam ne ni ko jëriñ waxee rek sëriñ bi lépp moom la moo koy àggale kon foofu la ñu soññee xam ne ñun murid tëlewuñ dara kon mboolem membre yëpp daal mboolem cellules yi si biir réew ak biir réew nañ waajal bis bii bu baax a baax a baax te bu ñëwee ñu dogo si dogo goo xam ne it lépp loo xam ne ñu si dogu la rek sëñ Tuubaa dañ si dimbali ndax pas-pas bi nga xam ne moom la wax rek mooy li am solo man talabal amra wa jadd wa man xaraxan baaw wala jë wala kon tëlewuñ dara nañ ñëw kenn ku nekk nag dogu si jël loo xam ne yaa koy sos sa bopp ndax murit bu bëggee dox day diir ab diir boobu nag ñu ngi koy soññ képp ku fi ñëw daal bis boobu na nga diir bu sore te xam ne bu pas-pas bi matee rek sëñ Tuubaa dina dimbale ba nga def si lu kawe njort lépp kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimilah barke borom Tuubaa waaw ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp di santal Seexul Xadim Mbàkke bu wér ci liggéey bi dégg nañ jëwriñ daara ji li mu leeral wax ko ci bis bi nga xam ne jàpp nañ ko muy juróom-ñetti fan ci weeru janvier bii ñu jëm di santal Seexul Xadim Mbàkke ngir dajalawaat mboolem membre yi tarxiya ñu ñëw fii ñu xoolaat liggéey bi soññante liggéey bi ñun soññante rek moo ñu fi bàyyi dund sëñ Touba dund liggéey bi loolu mooy suñu àdduna mooy suñu alaxira ndax fii tey jii fi Cheikh Mamadou Mountakha ñëwee jëwriñ daara ji sëñ Atou Diagne yàlla suñu borom yokk ay leeram di wàcc ay ci moom ay xéwal di wàcc ay tawfeex ci kawam ba saa di taxaw fii la taxaw wax ak Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ko liggéey bi day buñ ko booleeg liggéey bañ ko doon taxawoon aynu rahmati la ko sëñ Blaat waxoon ci na ko seen liggéey bi suuf du ko lekk kon lii kenn ku ne sa seer lay doon bisu penc kon dañ koy sant Cheikhul Khadim liggéey bi nga xamee ni nag dafa ne suñ kanam muy ak jaayante goo xamee ni ginnaaw gi loolu amee ñu jaayante fii wax Cheikh Mamadou Mountakha wax ne lam ci jàppoon ci la ñu waroon a liggéey rek mu defar kër gi ci ñeent fukki millions lañ ko xayma woon ginnaaw gi bi nga xoolaatee ñu xoolaat ne buñ ci yokkee yeneen ñaar fukki millions muy 60 millions biñ ñëwee xool xayma bi mu am yitte ji fu mu toll Cheikh Mamadou Mountakha ne comme yitte la rek ak pas-pas ak yóbbu ko ak fonk bis ak fonk kër gi buñ ko doon wurus mbaa jamaa sax baax na kon loolu moo indi liggéey bi mu toll fii
biñ jógee ci loolu diggante bi moom mu wuy ji sëñ Touba dem di ko liggéeyal foofu ci saasi diir bu gàtt jëwriñ daara ji woote ab ziar ñu yóbbu 313 millions yoo xamante ne bi dane nañ ñëw ci sëriñ bi xamal ko ne ko liggéey bi day wéy di dem ñu indi 318 millions 313 millions lañ jàppoon indi juróomi millions teg ko ci muy 318 millions bi ñëwee jub màggal jëwriñ daara ji waxaat ne bu ñu xaar naa indi juróomi téeméeri xaar jox ko boole ko nagi màggal ak ceeb ak suukar li muy àndal biñ jubee màggal ñu war a def dal alvéolaire yi muy dal yu nga xam ne moo topp ci yi ñu war a def incha allah fii ak ñeenti fan yooyu ñu xayma ko mu doon 60 millions ñu ne ko ñu ngi ci biir màggal gi de parce que buy ñëw presque day ay 12 safar lay doon 13 safar jëwriñ daara ji nañ ko song dal yooyu nañ ko def mu commandé 60 millions yi ñu indi ko teg ci dal yooyu kon loolu dañ koy sant Cheikhul Khadim biñ génnee màggal gi dañoo nañ wéyal liggéey bi liggéey boobu moo jeexal 3e phase bi ñu song 4e phase bi fi mu toll nii moom ci lañ nekk nii mu woote nag ngir ñu ñëw mu nekk revue de troupe ñun lii mooy suñu alal lii moom lañ yaakaar lii moom lañ gëm te lu mu laaj wóor na Cheikhul Khadim Mbacké dañ koy def ci xol bu sedd guy ndax lii rek mooy alal ci kaw suuf lii rek mooy gànjar ci kaw suuf li te lii moo ñu fi bàyyi kon membre yi bu ko kenn ndong di xaar ñu lay woo pour nga war a ñëw na ñëpp mobiliser wu ñëw muy mag ñi góor ñi soxna yi mag ak ndaw tout tànk yi espace yëpp na ñëw ni nga xamante ne bii bi ñu def fondation bi rek 60 millions la kilifa gi jënd ci fer ñu def ko fii 60 millions lañ def ci fondation bi 350 tonnes moom lañ def ci fondation bi ngir mën a bâtiment bi mën a jug boobaak léegi amul taxaw kon dañ koy sant Cheikhul Khadim soo wootee ne revue de troupe laay def ngir membre Hizbut-Tarqiyyah yi ñëw ñu déclenché waat 2e phase bi boo xamante ne bi mooy jëm ci revêtement extérieur ak intérieur ak carrelage ak plomberie ak lu ma doon bu doon ñaari milliards la barke Cheikhul Khadim jekk nañ te sëñ Touba moo koy def lañu sëy bilaat waxoon ci ne ku ciy dem yow rek kay ànd kenn du la gunge yow rek ak say jëf ñun loolu lañ xam moo tax ñu bëgg liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi ciy woo mboolem membre yi na ñëpp maasandoo ñëw te xam ne lii sëñ Touba def na ci lim ci def sëñ Mountakha ñaan na ci yëf yi xewal la bañ jógee ci ziar bi rek ñu am Hizbut-Tarqiyyah ñëw ba sëñ Mbacke Thioune mi moo nekkoon seen jëwriñ bu ñu waxee Hizbut-Tarqiyyah daal ko dos sëñ Mountakha dina boole man Hizbut-Tarqiyyah benn laaj xam boole leen mbooloo mi dafa yokk wala yokkuwul mbooloo mi doon na ñaar fi mu toll nii lañ doon dañ koo doublé ñañ ñëw ñu àndandoo liggéeyal sëñ Touba te loolu mooy tawfeex te loolu lépp Cheikh Mamadou Mountakha moo ko ñaan ko sëriñ Touba mu may ko murid yi nangu ko kenn ku ne sa xol di bax di kontaan màggal gi ñu ànd ko def ko defin mu rafet li ci suñ kanam lépp noonu lay mel kon yow loo song barke Cheikhul Khadim jekk nañ lu la neex tuddal xamal ne ca saasa danañ ko def te tawfeex rek lay àndal. bismillah barke borom Touba kon bés baa ngoog niñ ko waxee 8 janvier lay doon 2022 fii ci bërëb bi di kër xaside yi ci biir complexe université bi ci Touba. kon ci turu comité de pilotage la ñuy wax ndax dañ koo sàkkal comité. xam ne ñoom sëñ Omar Sall ak ñoom sëñ Mourtala Sey ñoo ne ci bopp ba war a wax ak nag mbooleem membre yëpp bàyyiwut kenn ku ne mbooleem membre yëpp nag góor a ngi ci jigéen a ngi ci mag a ngi ci gone ngi ci. ñu xam ne kon disposition yu matale la ñuy jël ci wàllu aménagement la ñuy jiital ndax faw ñu sàmmonteeg sartub góor ñi fexe ba fi ñuy waajal pour góor ñi ñu nekk fa soxna yi naka noonu xale yi naka noonu loolu di liggéeyu boppam. ñu xam ne kon ginnaaw supervision wu comité de pilotage bi mboolem secteurs yi ñu baaxoo xam ci organiser dara ci daara yi Hizbut-Tarqiyyah ndax mboolem secteur yëpp xam ne bésub liggéeyal sëñ Touba la. bésub liggéeyal sëñ Touba nag dana am ay waajtaay yu bare yoo xam ne du mën a ñàkk ñu def ci waxtaan ngir li ñu baaxoo kañee Hizbut-Tarqiyyah ci wàllu organisation buñ fi dikkee waxtu wu nekk ñuy wane ne tànkum kanam la am waaye amul tànku ginnaaw kon fa ñu waajal oto yi nañu xam ne du ku nekk moo war a mën a ñëw gaare nu mu ko neexee dana am ay parking yu ñu aménagé ngir kenn ku ci nekk boo dikkee buñ la xasee leeral yow fa nga xam ne fa nga war a gaare mu bañ a am benn coow ginnaaw loolu it ñu xam ne waajtaayu bés bu ñu toll dana laaj ay secteurs yoo xam ne foog ñu liggéey ci phase préparatoire lu mel ni mbooloo mu toll noonu ku koy dajale ku ne faw nga bàyyi xel waaj ay xéewal yoo xam ne ñi dikk ngir liggéeyal sëñ Touba ci bés bi dinañ dikk ci teeyu bakken waaye ñu sàmmonteeg may leen féexuk la war te ñoom yëpp ci wàllu jëfandiku loolu yëpp waxtu wu waree teew mu teew ba tax ni ñu bëggee liggéey ci bés bi ñu liggéeyee noonu bu ñu tànnee nag secteur yooyu wax ko du ñu fàtte mukkit li aju ci wàllu communication ndax bésu communication la boo xam ne dañoo bëgg képp koo xam ne dikk nga ci bés bi ngay membre wala noo mën a jàppee ci liggéey bi nga yëg ne
liggéey bi fii la dalee ba fii loolu nag ku teew ci bërëb bi ñu koy wax présentiel nga am li nga bëgg waaye nag képp it koo xam ne xat-xat tax na mënoo teew foo mën a ne du sax bitim réew rek waaye ci biir réew mi des na teg ay jumtukaay yu tax képp ku ne ci biir réew mi te xat-xat tax mënoo teew yaakaar naa ci wàllu communication danañ teg ay jumtukaay yu tax fu waay mën a ne ci kaw suuf ñu def ko benn événement majeur boo xam ne ñëpp danañ xam ne kër xasida yii nga xam ne yoon yëpp ko moom du liggéey boo xam ne day liggéey bu ñu jagleel hizbut tarkhiya dañ ko sant ci wàllu taxaw waaye liggéey yoonu murit la fépp fu murit mën a ne ci kaw suuf mu xam ne ñu ngi taxawal fii kër xasida yi sëñ Touba yi te fii la liggéey bi dalee fii la yem ba yegg ci ñu leeral ñëpp li nga xam ne moo des suñu kanam xam ne it defuñu ko ci àqi lu dul soññante waat suñu biir xam ne xare la xare nag ni ko sëñ Mut Caam waxee ni ko sëñ Mbàkke Cuun waxee war naa tax ñu delloowaat suñu xel ca na saaba ya defoon waxtu wu ñu mosaa woote xare kenn ku ci nekk da nga naan kenn duma ci mën kenn duma ci mën nag moom la ñuy wooyee membre yëpp kon du góor du jigéen du mag du ndaw ñi ngi xaar ñëpp programme bi dana génn danañ ko communiquer ci groupe yi muy CCN ak CCE ba tax kenn ku ci nekk xam ne du mën a ñàkk am na ñoo xam ne danañ fanaan si kon waa protocole hébergement accueil du mën a ñàkk ñoom it ñu tëral ay dispositions yu tax daara yu sore yi te war a ànd ak ay jigéen war a ànd ak ay xale lépp lu war a am ci tawféex ba tax ñoom ñu dikk ci anam bi ñu war a dikkee ànd ak liggéey bi ni ñu ci war a àndee loolu yëpp ay dispositions la yoo xam ne secteur d'activité yëpp mboole seen ndax buñ ci naroon topp di ko lim benn ak benn mën nañoo jëlal lu bare waaye xamante nañu boobu nag mooy tax kenn ku ci nekk la cay war ci waajtaay ci sa wàll nga xam ne waroo cee xaar kenn danañ ko ànd di ñaan seexul xaddim yegg ca bés ba ak jàmm liñ ci yéene ci liggéey yëpp ñu liggéey ko te daje ceeg ngërëmal sëñ Touba jërë ngeen jëf. kon jërëjëf Serigne Ibrahima Keita ci kaddu yi leeral yu am solo yooyu jërëjëf Serigne Mbacke Thioune mi woote ci turu mboolem daara yi ak Serigne Mut Caam mi nga xamante ni soññee na fi nga xamante ni fa la membre daara hizbut tarkhiya war a taxaw ci liggéey bii kon ñun ñëpp dégg nañu kàddu yi jëwriñu daara yi Serigne Youssou yëkkati mu jëm ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa waxoon ne tawféex ji ñu ci am mooy Cheikhul Khadim ci boppam moo ci jublu ñu feeñ ci liggéey bi kon nag loolu rëy la loo xamante ni amuñ njëgam kon nag bépp membre boo xamante ni yaa ngi ci hizbut tarkhiya ak foo mën a nekk na nga déglu woote bi fonk ko te fas yéene wuy si am ci nag ñoo xam ne ni ko jëwriñu daara ji sàkkoo daf leen beral seen woote bopp muy kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara hizbut tarkhiya te tey jii bi lépp àndee di génn njaboot bi ñu ko xaymaa dana jege juróom-benn fukki kuréel nga xam ne ëpp nañu junniy nit jëm juróomi téeméer kon nee na ñooñu nañu xam ne bu fekkoon liggéey bi xare la ñooy barrage yi nga xamante ne ñooy jëm ci kanam kon ñoom nañu xam ne kenn jiituwu leen ci comité de pilotage bi ñi ngi leen di woo seen woote bopp ci teel a ñëw ak fas yéene taxaw ci liggéey bi ci mboolem fànn yi nga xamante ni féetal nañ leen ko ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni di fàttali bis bi muy gaaw juróom-ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 wala dëppook ñeent wala juróomi fan ci jumaa de saani di ñaan suñu borom yeggal ñu ci ak jàmm ñu sàkku ci ngërëmal Serigne Touba te am ko ci di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. moom na mu ko gisee. li ma ci jublu woon. li mu ci jublu woon. mooy dajale mbindum sëriñ bi rek. mooy dajale mbindum sëriñ bi rek. loolu. fañ koy def. fañ koy def. buñ ko defoon or mbaa jamaa itam. buñ ko defoon or mbaa jamaa itam. jar na lu ko. jar na lu ko ëpp. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. kon liggéey bii borom mel na ne borom xam na ne noo ngi ci nekkal. dafa mel ni liggéey bii borom xam na ne noo ngi ko ci nekkal. bañ tuddee jàngukaay bi. bañ tuddee jàngukaay bi. lii xalaatuñ ko ci woon. lii xalaatuñ ko ci woon. waaye moom nag. waaye nekkate moom nag. moo wane ne mënu leen cee ñàkk a feeñ yéen. wane na ne mënuñu cee ñàkk a feeñ ñun. moom rek a indi lii. moom rek a indi lii. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke.